Yàlla magana Yàlla magana. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax ci turu aji sax ji borom yërmande te di leen nuyu bu baax te di amaat mbégte mu rëy saa su nekk di sant yàlla bu baax bàyyi suñu borom Yeesu Kirist mi di seen bos di suñu bos ñun tamit ñu ngi delloo njukkal ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi déglu njàngale mi di xalaatal ci seen mucc di leen fàttaliku bu baax tamit te di ñaan yàlla barkeel leen ci lépp li nga xamante ni ci nga di yëngatu mbokk yi kon ñu ngi fas yéene jëm kanam saa su nekk ci suñu njàngale ngir xool ay ponk yu am solo yi nga xamante ni yu mat a teg gët la waaye tamit yu mat a bàyyi xel bis bu nekk suñu giir dund kàddu gi nee na yàlla mi ñu woo du ma nopp mukk di ko fàttaliku dafay kuy sàmm kóllëre moom mi ñu woo dina ànd ak ñun ba ci cëppandoo ko mbokk yi kon nañu ko wóolu te wëlbati ko ñëw ci moom te jëbbal ko suñu lépp ngir mu mën a nekk boroomu suñu lépp suñu dund suñu xalaatin suñu jëfin suñu doxalin mu mën a nekk boroom bi jiite suñu dund gépp waxuma rek benn xaaj kon nañ yàlla dimbale ngir ñu mën a xoolaat suñu bopp suba gu nekk waaye tamit bu amee rëq-rëq wala li nga xam ne jaaru yoon ñu man ko dénk borom bi te ñaan ngir mu wéy di jiite suñu dund mbokk yi kon tey dinañu gis beneen ponk bu am solo muy lan mooy li gën maanaam ngir xam ndax Yeesu Kirist maanaam mooy boroomu sama dund maanaam naka lañ koy mën a xamee gan wàll moo gën a am solo ngir xam ndax Yeesu Kirist mooy boroomu sama dund kon laajte bi loolu la maanaam naka nga gën a mën a sukkandiku wala xamee ne Yeesu Kirist mooy sa boroom dund maanaam loolu ni ñu ko jàngee ci aaya Luk saar juróom-benn aaya ñeent fukk ak juróom-benn déglul bu baax Luk li mu wax mu ne lu tax ngeen may wooyee borom bi te du ngeen def li may wax Yeesu Kirist moo ko wax Yeesu Kirist moo ko wax mu ne lu tax ngeen may wooyee borom bi te du ngeen def li may wax kon li gën a am solo ci kenn ku nekk mu mën a natt ci anam bu gën ndax Yeesu Kirist mooy borom bi mooy ndax ñu ngi def li ñu Yeesu Kirist sant noonu mooy anam bi gën a jekk bu gën a jub bu ñu mën nga nattee Yeesu Kirist mi ngi doon wax ak pharisiens yi ak xutbakat yi ak kilifa diine ci jamono jooju ak ñenn ci waa askanu Israël ñi nga xamante ni gëmuñu woon ak ñëwam wala ak musalkat bi nga xamante ni doonoon na ko ñenn ñi sax dañ ko doon wooye kilifa gi waaye gëmuñu ko woon dañ ko doon wooye borom bi waaye daawuñu nangu ak gëm li nga xamante moom mooy kàddoom kon wooye Yeesu Kirist borom rek gis nañ ne taxul mu doon sa borom gis nañ kilifa gu mel ni Nikodem dafa doon wooye Yeesu Kirist borom bi wala kilifa gi moom mi ko seet si woon guddi gis nañ tamit ay ñeneen ak ñeneen ñu ko doon wooye sax ba ci buur waaye ndax Yeesu Kirist moo nekkoon borom bi dëgg-dëgg ci seen dund wala ndax Yeesu Kirist moo nekkoon buur bi nga xamante ni mooy buur bu mag bi nga xam ne yelloo nag ñoom ñu jëbal ko seen dund déedéet lu ko waral ndax daawuñu def coobare yàlla wala daawuñu def li nga xamante ni moom la yàlla bëgg ñu def ko mooy gëm almasi bi mooy gëm ne mooy ki yàlla yabal ngir fay seen boru bàkkaar waaye dañ ko doon wax borom bi rekk ci làmmiñ waaye nekkutoon seen borom mu dund ndax pare wuñu woon ngir déggal ko ndax iñaan ak soxote gu tar moo nekkoon seen xol ba loolu moo leen yóbbu sax ba daaj Yeesu Kirist ci bant bi kon mbokk mi may déglu ndax sooy wax borom bi ci sa xol leen ko tibbee wala danga koy wax sa gémmiñ ndax Yeesu Kirist mooy boroomu sa dund wala borom bi ci làmmiñ rekk la yem ndax Yeesu Kirist mooy kiy jiite sa dund wala da nga mel ni pharisiens yi ak xutbakat yi nga xamante ni dañuy wax borom bi rek waaye ci seen biir xol am nañ een gu métti ak gu tar jëmale ko ci nga xamante moom mooy Yeesu Kirist musuñoo nangu ay kàddoom wala gëm li nga xamante moom mooy waareem kon Yeesu Kirist nee na lu tax ngeen may wax borom bi te du ngeen def li ma leen sant waaw du ngeen def li nga xam ne moom laa leen di digal du ngeen topp samay wax waaye te du ngeen topp sama kàddu faalewu leen ko gëmu leen ko kon yow mi may déglu ndax Yeesu Kirist mooy sa borom mooy jiite sa dund wala da nga mel ni xutbakat yi doon wax borom bi rek waaye gëmuñu woon Yeesu Kirist seen biir xol te topp ñun ay waxam
na la yàlla barkeel ba nga bañ a bokk ci ñu koy wax seen gémmiñ waaye mu mën a nekk dëgg wér péng ci sa xol ngir Yeesu Kirist mën a nekk borom bi ci des sa dund woy leen ci dem ngir abonné ngir déglu njàngale mi xalaatu ci sa mucc neen yàlla barkeel ba beneen yoon